mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare fii ci jumaa yu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ci taxawaay bu am solo bi nga xam daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee rawat na ci weeru koor yi ba mu tàmbale ba léegi ci ay waxtaan waa am solo yoo xamante mu ngi koy amal di fàttali ñi nga xamante ñoo xamante jombul fàtte xaw a yomb lool waaye itam di xamal ndaw ñi waaye di gën a yeeyal ñeneen ñi nga xamante ni jombul diine xawuñ cee yeewu lool buñ ci noppee nag am na ndogu yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy defal ñooñu nga xam ñoo teewee soon jotaay bi ñen ñi daan baaxoo jullee ci jumaa ji te bëgguñu loolee nga xam mooy seen aadawoo tardé ñu leen di defal ndogu lool. ñen ñi itam xëy na seen man tolluwul foofu bu ñëwee fii mën a xewlu bu baax a baax ñen ñi itam xëy na jombul ay gan la ñuy doon ñoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi xëy na xaw a tumura nga tuuti bu ñëwee fii ñu mën ci xewlu bu baax a baax loolu nag ñu koy amal ci ndigalu xalif général des mourides ñu ci baaxoo di faral di dalal gan ñu fasantikoo ci dëkk bi ay kilifa ñoo xamante ni ràññee nañ leen ci dëkk bi ci ay kuréel yu fasantikoo tey jii nag tribunal bu Mbàkke ñoo fi ñëw tey président tribunal moo nekk sama wetu ndeyjoor waaye itam ànd ak procureur bi nga xam moo yor wàllu département bi ak délégation bu am solo xam naa monsieur le procureur bu jëlee kaddu gi na ko gën a présenté bu baax a baax duñ guddal dañ lay bàyyee kaddu gi monsieur le procureur yaa ngi en direct ci MK TV télé jumaa ji. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di nekk si bërëb bu sell bi bërëb bu tedd bi muy jumaa Touba te jumaa Touba buñ ko waxee yaakaar naa umpul Sénégal umpul également bitim réew umpul également le monde international te ñu ngi jiital kaddu gi également di nuyu le khalife général des mourides Sëriñ Muntaxa di jiital nu ñoom si kaddu gi balaa ñuy tàmmali wax bi ndaxte dañ fi ñëw invitation ndogu mais ndogu bu ànd ak waxtaan tey bu ma fi ñëwee également dama fi ànd ak président Cheikh Niane man avant d'abord man maay le procureur Diallo Seydina Omar Diallo tribunal bu Mbacké ma ànd ak sama xarit sama collègue président Cheikh Niane bu jiite président tribunal bu Mbacké mu ànd ak adjoint président Ibou Thiam ma fekk fi également capitaine Wade bu jiite gendarmerie mu fekk fi également adjoint Ndiaye bu nga xamante ne moo nekk brigade spéciale bu Touba sapeurs-pompiers également ñu ngi fii seen teewaay yaakaar naa ni waxtaan nañ fi tey waxtaan yu am solo yu nga xamante ni waxtaan yëpp si wàllu diine la si wàllu islam si wàllu diine si wàllu dund également sëriñ bi dund également lépp teg ko si wàllu yoon si wàllu sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax tey yaakaar naa ni tey maa ngi ko doon wax léegi président xëy na ndogu bi spécial la ndax balaa ngay ndogu sax da nga am xam-xam boo fi jëlee te xam-xam bu yaatu la xam-xam bu am njëriñ la te gis naa tamit fii nii ku fi ñëw da nga fiy taataan da nga fi jàng te booy dem également dana am loo yóbbaale lu am solo la da nga xam sa wàllu diine xam sa wàllu islam xam sa wàllu lépp bëri daal daayira également Muxaddamatul Xadim dañ ko yàgg dégg nañ seen tur si wàllu dëkk bi mu ñuy jàppale également si wàllu liggéey bi ndax tey tribunal tey yaakaar naa ne ñoom ñu ngi dimbale police di dimbale gendarmerie si arrestation yu bëri yu nekk aux abords de la mosquée de Touba tey am na ñoo xamante ne ñi dañ fiy ñëw xëy na jaamu yàlla moo leen fi indi am na ñoo dañu fiy ñëw pour sàkku xam-xam mais am na ñoo xam ne dañu fiy ñëw naka sudul noonu te daayira yu c'est pas également la première fois ñuy mettre à la disposition des éléments de police ou bien gendarmerie ñoo xam ne leen defee tribunal pour naka sudul noonu ñu leen di àtte au niveau du tribunal de Mbacké wala di leen jàllale Diourbel également tamit gis nañ également rafetlu nañ loolu également seen organisation si wàllu ndogo yi ñu ko defaree gis nañ organisation bi def nañ ay visite xool nañ lu bëri li biir te ñu bëri xamuñu woon tamit fii am na sax infirmerie am na centre de santé te gis nañ ko fii gis nañ tamit ils sont très bien organisés si biir jumaa ji organiser nañ affaire régie yeeg ndogu yeeg yëpp organiser nañ ko gis nañ également tamit ñuy jox ndogu lu bëri lan lu sakkan ñoo fi ñëw di ndogu chaque jour wax nañ ko léegi lu toll de plus de 4000 personnes ñu ngi fi ndogu chaque jour te xam nañ également wàllu islam am lu ñuy wax si joxe lekk doomu aadama boo ko joxee bu wooree ba ngoon nga jox ko mu ndogu da nga am yoolam nga am sa yool ba pare nga amaala yooram te loolu également tamit loolu ñu ngi siy sant yàlla di leen si ñaanal te ñaan également tamit yàlla ful ko yàlla jàppaleen si liggéey bi ñu ngi topp si ginnaaw sëriñ bi ñoom ñëpp ñu ngi si topp si ginnaaw sëriñ bi ñaanal na leen te xam naa danañ taxaw si liggéey bu baax a baax ñu yàgg ko defee ndax nee na depuis 2005 ñu ngi koy def te ñun tey lañ fi soog a ñëw nii fekkee ndogu bi nii mais yéem nañu te tamit kontaan nañ si bu baax a baax te tamit ñu ngi leen si ñaanal yàlla barke lépp jàppale leen ba lépp luy si bëgg sëriñ bi defal leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen baal ma ko baax a baax xam naa tuuti ki lay doonaat xam nga waxtaanu diine yi mel na ni ñu ngi leen di dimbale bu baax a baax ci wàllu askan wi ndax bu fekkee ne askan diine day jubbanti day wàññi day
day ñaaxaat nit ñi ngir ñu mën a tege ci yoonu njub lu mel ni bu ñu tegee ci yoonu njub yéen di ngeen xaw a nopp tuuti ndax bu ngeen sañoon du ngeen toog booy atte xëy na doon te mënta ñàkk waaye bu ngeen sañoon du doon déli yu garaaw yoo xam ne kii na ngeen gis waxtaan yu am solo yooyu lan nga ciy jàngee ginnaaw bi nga dégloo waxtaan yi ak ni muy jubbante nit ñi fii la Sëñ Tuubaa nekkoon fii la ñu war a jaar nii mooy yoonu njub nee la war a demee daayira Moukhaddamatoul Khidma di leen ci jàppale côté boobu lan nga ciy jàngee yow loolu am na solo lool parce que mën na wàññi délinquance ndax tey bu fekkee dafa am ay jeunesse yoo xam ne ñu ngi toog di déglu wax jooju dana am fu ñu teg seen tànk dana tax également ñu moytu lu bëri lu ñuy wax médiateur social xam nga tribunal tey yaakaar naa ni ñun du ñu fekk kéeméer ñaa ñu fekk si maanaam ku def naka su dul noonu nga jaar gendarmerie yóbbu la tribunal mais tamit sëriñ si chef de quartier yi médiateurs yi ak kilifa diine tamit am na pàcc bu nga xamante ne tamit ñoom ñu ngi koy doxal si wàllu diine si wàllu àdduna di ko xamal nit ñi di ko xamal jaami te loolu également bu ñu doxalee noonu dana tax également ñu tamit suñu liggéey dana wàññeeku baax a baax a baax ndax bu ñu tegoo si wàllu yoon boobu yaakaar naa lu si ëpp tamit dana dugg fële. Macha Allah. S'il vous plaît, quelques mots en français. Nous sommes réjouis aujourd'hui de participer à ce ndogu annuel qu'organise le Daïra Moukhaddamatoul Khadim. Nous sommes là avec le président Cheikh Niane, le président du tribunal d'instance de Mbacké. On a rejoint également le président Ibou Thiam, le CB, la compagnie adjudant Wade, également adjudant Ndiaye qui est au niveau de la brigade spéciale Touba. Concernant donc les deux composantes, il y avait premièrement tout simplement une discussion religieuse, une conférence religieuse préméditée par un guide religieux sur la vie et œuvre également de Cheikh Ahmadou Bamba, fondée sur la tradition musulmane mais également sur le sonneau de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, suivi également d'un ndogu annuel qu'organise le Daïra. Et nous sommes également réjouis par rapport à l'organisation de ce Daïra. À la suite également de ces visites, nous sommes tout simplement ébahis par rapport à ce qui se trouve au niveau de cette grande mosquée, suivant l'organisation de l'infirmerie, en partant également par rapport à l'organisation de ce nagou, qui organise plus de 4000 personnes. Chaque jour également viennent ici tout simplement gratuitement prendre le ndogu également. Ça, c'est un œuvre de bienfaisance également, nous le remercions. Et il suit également les recommandations de notre guide religieux, également les recommandations du Khalife général des Mourides. Je vous en remercie. Merci monsieur le procureur, merci monsieur le président du tribunal. yaakaar naa moo nekkoon kaddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci monsieur le procureur ànd ak président tribunal jombul xëj na waa sapeur pompier beneen délégation la boo xamante ni ñoo ngi ànd ak ñoom war nañoo yëkkay kaddu xëj na jombul mën nañoo jox kenn ci ñoom bu ko defee mu wax ci seen tur li nga xamante ni ñëw na te itam muy lu am solo ndax gisoon nañ kenn ci ñi nga xam ñoo fi ndogu si am tuuti malaise boo xam dal na ko ñoom ñu liggéey ci liggéey bu am solo boo xamante ni mel na ni moom mënuñ foon a ñàkk bu baax a baax kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay bu am solo ci jàppalanteeg bi ngeen jàppalanteeg daayira Moukhaddamatoul Khidma ci ni nga xam ne ngeen di gunge ci yu bëree bëri comprendre leen te xam itam lépp ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci lañ fi nekkee ci la ñuy liggéey ci lañ teg seen tànk bu baax a baax te yéen itam mel na ni loolu mooy seen ndam mooy seen kii moo leen indi ci dëkk bi ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax bu ko defee incha allah dañuy jàll ci